2016 ak léegi. Yaa Cinéma Prod. ma wax ko pour ñëpp dégg. ma wax dëgg. takk naa fi ñaari yoon ñaareel. takk naa ñaareel mu ñëw ñu am ay jafe-jafe mu dem. ma takkaat keneen mu ñëw ñu amaat jafe-jafe dem moom mu toog fi moom mu toog bougé wul. yan qualité nga gis ci moom ba tax bougé wul. yu kenn mësul gis ci moom. billaahi barke Serigne Babacar Si mësumaa gis jigéen bu mel ni sama soxna. soo ko day wax pare saa yi ngay wax sa mbaaxu soxna nit ñi yaakaar ne lim nekk sa soxnaa tax fekk damaa gis ay qualité yu ci moom yoo xam ne samay xarit yi fi ñëw kenn ku nekk interroger leen ngeen wax leen benn kàddu lañ lay wax ci moom. mooy nit ku bëgg jubóole la nit ku bëgg ay nit la nit ku bëgg defar la waaye nit ku ma bëgg la xam nga lu tax maanaam chaque jour day bëgg sama avancement. te bi may xamanteeg moom man yoruma dara benn yére laa am. barke sëñ Babacar man benn yére laa amoon pendant 4 ans di ko sol benn tërë militaire pendant 4 ans benn tubay laa am benn lacoste bu rouge ak benn tërë militaire moom laa sol 4 ans moom mu bëgg ma ci yére boobu ma am noonu dama daan moom danaan liggéey di ma jooni jamonoy jooni boobu yii amul jooni moo amul xam nga jooni xewi na moom dafa daan jooni danaan liggéey di fayee ko salaire di ma jooni parce que boobu jamono neexul ci man te boobu kenn xamuma xam nga ku la bëgg si jamono yooyu yaaram kooku deseetuloo dara waaw man moo tax su ma amaatoon téeméeri jabar li may wax nag jarul génne man dama góor benn jabar jarul génne man dama góor benn jabar waaye su ma doon amaat fukki jabar ku ñëw respecté wu ko da ngay dem ndax man ak moom buñ tàqali ko mukk ci àdduna su ma ko jiitoo naa ko xaar su ma jiitoo dinaa ko dox dab ko barki sëñ Babacar du ma tàqali ko moom mukk ba ilaa yow mi diin billaahi wallaahi taala du ma tàqale kii waaw billaahi maanaam Yaa Cinéma Prod. non du tëri ñànku de benn tëri militaire bu ma daan sol gars yi xam nañ ko moom rek laa daan sol mais après loolu boobu ñànku amagul woon c'est kaay taxaw nii mat na seede du dem fu ne te duñ ko gis fu ne mais mu yëkkati ay kàddu témoignage jëmale ko ci sa jëmm ji lan moo waral loolu waaw xam nga man seq na ak artistes yëpp teraanga Malicoumba kaay ne seq na ak artistes yëpp teraanga ñun ñëpp ñu ngi nii man en 2011 laa yor benn compagnie bu tudd Clair de Lune ñii ñëpp samay njaboot lañ samay morom lañ waaye samay njaboot lañ parce que man maa amoon chance bu gën dem jàngi théâtre ñëw nekk seen metteur en scène di leen former ñoom ñii ñëpp ci groupe bi ànd ak ñoom bo 2011 ba léegi may ànd ak ñoom ba tey jii yeneen gis may ànd ak ñoom kon te àddina du yàgg mukk ba ngeen gis ñu tàqali ko du dañ ñii ñaar ñii surtout ñaar ñii maanaam ñoom ñëpp bari nañ waaye ñaar ñii 2011 boobu laa tàmbalee ànd ak ñoom bi ma commencé Doucouré ak Pataas laa njëkk a xam ñii ndax ñoom en 2005 yooyu ñoom ñoo ma jël fekk ma yóbbu mu may def théâtre Doucouré ak Pataas bi ma yoree sama compagnie sama groupe théâtre ñii laa yoroon ñu nekk ci groupe ñu wër Sénégal yëpp fu nañu jëfa def ay création ñu dem ba après ñu créé ñànku ba léegi nga gisaat leen moom mu nekk sama papa kii nekk sama rak ba subaa ci kattan suñu borom ak feneen États-Unis mën ak ñoom koy gis àjjana sooy dem boo doxee maa la ko wax ni àjjana suñ dajee laaj ma gaay man la mu ngi ne mu këram laa jógee nitu àjjana nga waaw tey fii suus mën na fee am de waaw tey nag moom bala ngaa wax naa ko léegi lépp loo xam ne tey bés bi mbégte la tey kenn Jamra yoonam nekku ci bés bi may tey la Mamata dégguma fi ma wax yow yàlla yaaxal xaas mbacc nga woote sa bés soo nekkul ci bésu tey jii dañuy suus dañuy volé tey police yoonam nekkul ci bés bi gendarmerie yoonam état yoonam nekkul ci bés bi bésu mbégte la tey ñëppay ñëw waaw sappo dañuy ñëw taxaw sama soxna laay bégal lépp luñ mën gër sama soxna reetaan ba kontaan xol bi sedd tey laa koy def ndax tey laa koy bégal te man tey rek laay ngénte du ma ngénte waat non yàlla xam na ko mosuma ngénte dama doon tudd ndax boobu yurul moom tey jamono xaw naa neex tey lay ngénte du ma ngénte waat tey la moo tax tey lépp lu ñu am dañ ko ciy def ci kàttan suñu borom lépp lu ñu mën nañ ko ciy def gars yi ñoom ñëpp gis ngeen teranga yi ci internet ku nekk la nga am indi nga ko ñu dajale suñuy déem ak suñuy daqaar ngir ñu defar mbégte mu neex ci xolu ñëpp lii àjjana la ndax xol yi féex ñun ñëpp ma jël sama doom tuddee ko Serigne Babacar fi mu nekk lu mbégte mu rëy ci man gisoo climat bi mu am ni waaw te xaaral ba ngoon tey di ngeen gis bu leen dem de yéen Yaa Cinéma TV.